RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jàngeen jëf. te mënul la jox nit dara lu ko féete fenn mi jaru ko kamathalil ximaari yaxmilu asfara bis bu ne nga gis sëriñ bu fees jël bibliothèque fu ne mu jënd la fa téere ñu def ko ba mu fees bu waxee nga tiit moo tax la plupart ci ñoom koo ci gis taalibeem bi gën a tuuti moo koy bindal discours maa ko xam te téere yaa ngi fees dell ci bibliothèque bi moo tax boo leen gisee toujours boo leen xoolee seen bët du tegg ko ci kayit gi dinañ ko nafar ay yoon sax moo tax sunu boroom bëggul ku sëf téere wax naa ko ay journaliste bi may soog a génne prison xam ngeen te ñu ñëw def interview ci fii ci kër gi ci Yoff ba noppi ni mais ñun li ñu jaaxal mooy kër ga yépp benn trace alxuraan newu fa man leen bu ngeen demee ni leen yàlla waxuñu ñu wekk alxuraan dem ni nañ ko wattu ci sunu dënn te laaj leen ndax wattuwuma ko ci sama dënn waaw wallaay ndeysaan barakallah barakallah wallaay barakallah amin incha allah wallaay ndeysaan tanaqulan wa bi sayriha wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wali ridam bi wiladati wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay wallaay dëgg la wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay te fekk miim nga kat miftaax la waaw الفاتح لما أغلق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم بارك الله ولا نيسان ولا نيسان ولا نيسان ولا نيسان بارك الله بارك الله بارك الله والله نيسان والله نيسان والله نيسان بارك الله بارك الله نيسان بارك الله والله نيسان والله نيسان والله نيسان wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan billaay barakallahu ndeysaan ba tax na kon nag moom day tabarkal la wax bu baax na mu dëkkee fa mu jëm na la dëkkee fa mu jóge daana ñoom nag tabarkalla dañu leen daan miin ca Tiwaawan ñu nekk ca daara jàkk ñoom ba ñu xëy ñuy daje ci tant yi lay ndeysaan di mottale wëllëre googu rek tabarkalla ata li mu wax lu rafet la ñu ngi ko sant bu baax a baax a baax ndeysaan mu mel nii dafa am benn xalaatkatu Danois bu ñu wax Kierkegaard
entre 1813 ak 1855 dafa bind benn texte ne li ko jaaxal mooy diine defar jikko moo ko indi mais li ko jaaxal mooy li diine di santaane dafa bari lu ci jikko nanguwul ñu ne ko lu mel nan mu ne sant bàyyi pour mu rendi doomam jikko nanguwu ko parce que dafa bokkul ci yërmande te yërmande ci jikko ju baax la bokk mu mel ni sunu maam Ibrahim ak Ismaïl moo ko tax di wax bi gis nga yërmande Ibrahim boobu muy tudd pour Ismaïl ba tax mu jàpp ni bàyyi bi rendi doom ji jikko nanguwu ko xamul ni yërmande yàlla mi santaane rendi gi yërmande gi mu dencal Ismaïl Ibrahim amu ko mais loolu xam-xam du ko jàngale wóolu moo koy jàngale moo tax am na loo xam ne ku ko nangu xamuloo nekkuloo ci position de faiblesse ci position de force nga nekk parce que ku yaafus du ko nangu como du ko nangu yaa abat ifaal ma tu'mar te paaka baa ngi ni yow la ñu bëgg a rendi nga ni bàyyi rendi ma parce que yàllaa ko santaane foofu dof xawju fi waaw looluy tax ngeen déglu moo tax lii la alquran dina indi dara fekk ni ko nit ñi interprété moo tax parce que Ibrahim dafa laaj yàlla wan ma nooy dekkale ku dee mu def taqdimu nataij ala al muqaddimat xam nga lu tax li wolof yi di wax naan ki la sédd plate fii bu la nee ëllëg dinaa la jox booli war nga ko mën a gëm looloo tax Ibrahim nag pour gëmloo nit ñi ni ëllëg dinañu dekki te bu ñu dekkee yàlla jox leen lu ëpp li ñu am fii moo tax mu ne yàlla wan ma nooy dekkale ku dee ni ñàkk ko gëm taxul boo gisee li yatma inna qalbi du pour moom mais mu def tache d'huile pour ñi ci des moo tax il faut que ngay distinguer affaire yi il faut faire attention loolu tax ñuy laaj kamikaze yi ñuy faral ci wax ni leen nañu jël ay explosif def ko ci seen bopp dem ci barab mu explosé rey ku mu mën a rey fuñ ko teg parce que am na loo xam ne ku amul légitimité spirituelle wala légitimité mystique warloo ko santaane légitimité politique rek warul tax nit di dig nit ñi ko da ngay dem aljanna léegi tax mu jël ay explosif dem mais ñamu rey na bu fekkee ni ñu ko tooñul ñu nga ca yakunul ismu akbara min an-nafa seulement xam nga lu tax juum baaxul xam nga palestinien yi qissatu Ibrahim boobu moo leen nax parce que xam nga ni yonent yàlla Ibrahim palestinien la Palestine la jóge soo ko dem côté Makka
looloo tax nag ñoom rendi googu mu doon rendi doom yaqin boobu moo leen di influencer parce que am na fa dëkk bu ñu tuddee alxalil loolu nag moo leen di influencer pour que ñu defee ni kenn ku ci nekk rek Ismaïl mu taxaw nga da nga war a rey sa bopp pour jot lool mais ngeen seetlu pour wax la sunu borom mbiram neexul xam xoolal moom déglu leen ko de moom mi sant Ibrahim pour mu rey Ismaïl ba mu demee ba yëg ni Ibrahim d'accord na Ismaïl d'accord na li gënoon a doy waar am na mu intervenir ñu indi xar bu dul xar xam nga lu tax mu ne ko na rendi Ibrahim ci cohabitation bi am entre l'esprit et la matière ah yaram bi moo dem ba porter plainte ni rox bi daf ko xatal rox bi daf ko xatal mënatul dund yàlla ni ko nag nañ fi jële rox bi parce que xatal na yaram bi déglu leen ko de ci cohabitation bi plainte la yaram bi ni rox bi lim ma teg attanuma ko ndax ida kana tibaaw déedéet ba ca des ida kanati nufuusu kibaar taibat fii muraadiha al ajsaam moo tax dem na ba mujj gi yaram bi sonn ndax li ko rox bi teg attanu ko loolu tax yàlla ni nañ ko rendi pour rox bi dem mais bi ñu demee ba yëg ni ci Ismaïl ci la Muhammad di génne te bu ñu ko reyee Muhammad du ñëw yàlla du yam ci nit ni rekk nañu bàyyi rendi gi foog mu indi symbole ñu jaarale ci ren parce que tudd na rendi gi te foog mu am moo tax ñu indi xar mu dul xar ruuxaani la du ruux ni ci moom la bokk waaye du yaram ni ci moom la bokk ruuxaani la pour ñoom ñaar ñëpp ñu am satisfaction moo tax ñu jële ko aljanna indi ko rendi ko à la place parce que yàlla santaane déglu leen ko de mais keroog bi Abdul Muttalib mi jur bàyyi yonent bi moom nidare ni bu ma yàlla mayee fukki doom fukkeel ba danaa ko rey jaamoo ko yàlla bi fukkeel bi ñëwee di Abdullah te moo war a jur yonent bi même scénario bi dellu si bëgg ko rey fekk yàlla it laxasu na ca ndax yonent bi war a juddoo ca Abdallah waaye comme yàlla santaanewul woon rey gi bi yoon santaanewu ko Abdul Muttalib moo ko nideral boppam te bokkul ci prérogative am moo tax la mu ko coûté léegi mu bëgg a bàyyi rendi gi ñu ne ko foog nga joxe dommage moo tax yàlla natt ko mu teg Abdallah teg fukki gëléem bu bantale mu dal ci Abdallah di ko def ba mu mat fukk muy fukk ya mu tuddoon bant bi soog a dal ci gëléem yi muy téeméeri gëléem ci sàmmkat ci jël responsabilité bu ñu la jolloowul mu coûté ko lool ni bi ko yàlla jëlee moom te war na koo jël benn xar rek lay indi mais kee bi mu ko jëlee te du bosam téeméeri gëléem ñëw na
ñu soog ko nangul dommage et intérêt bi pour wax la looluy tax li Isa ibnu Maryam wax Jésus-Christ dafa wax ak ñi mu nekkaloon pour taawil rekk geste su Ibrahim boobu ci Ismaïl ak i taawil geste Moussa ci banu Israël uqtulu anfusakum suicide collectif bi Moussa waxoon waa banu Israël ñu def ko di leen parce que def ngeen ci tort lu nga xam ni pour yàlla baal leen foog ngeen am ci yéen ñu def suicide collectif pour yàlla jënde ko seen bàkkaar uqtulu anfusakum xoolal loolu nag la Isa ibnu Maryam doon expliqué wax ak ñi mu nekkal ni leen yéen ñi ñu ni ko waaw mu ni ku ci sa doom taxawoon ci sa kanam ni la may ma mburu ndax di nga yëkkati xeer jox ko ñu ni ko déedéet mu ni kon xam ngeen ne xeer ak mburu bokkul ñu ne waaw mu ni ndax ku ci sa doom taxawoon ak yow ni la may ma jën may ma firiir bokk est-ce que di nga yëkkati jaan jox ko ñu ne ko déedéet mu ni kon xam ngeen ni firiir ak jaan bokkul ñu ne ko mu ni ku ci sa doom taxawoon tey ni la yaay may ma nen ndax di nga yëkkati jiit jox ko scorpion ñu ne ko déedéet kon xam ngeen ni nen ak scorpion bokkul ñu ne ko déedéet kay mu ne waaw yéen ak ni ngeen mel ma xam ko baaxagu leen ni ngeen yéenewul seen doom yooyu ndax bañ lu ko lor kon nag yàlla mi ci kaw te bind ñëpp est-ce que danaa añaane lu mu bind ba di ko jox lu ko lor ñu ne ko déedéet mu ni kon nag yàlla li mu jox nit li mu ko jëkk may mooy un esprit saint waaw da ngeen ko xam ne nag un esprit saint bokkul ak Saint-Esprit dafa nuroo bokkul Saint-Esprit mooy Ruuxul Qudus dellu ci ñam Jibril ak ñu mel ni ñoom mais un esprit saint nag waaw kay yee ci des yëpp dugg ca xol bu sell dugg ca xel mu sell dugg ca yëpp dugg na ca waaw loolu tax kon esprit bu saint boobu la mooy identifier nit. RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jaa ngeen jëf.